Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tay mbokk mi dina la netal lu yeme pour nga xam lan moy niyatul ikhlas wala sax al ikhlas bi niyya. Sama video bi ma ngi ñaan nga partager ko bu ñu bari man ci jot ndax kat ñu jariñu ci comme yow ni ngi ci jariño. Mbokk mi ginaaw bi nga partager video ba mu yaatu ba keneen man see jariñu ndax kat lu baax mom ñepp ci wara jot. Kay nak ma wax lan moy histoire bi. Dafa am ku ñu wax Ma'ni ibn Yazid al-Akhnas radiyallahu anhuma. ñom nak seen ñaari maam yi ay saxaaba lañ won. Tawfiq gogu yàlla mayon na leen ko. Léegi nak Yazid mi moy baye Ma'na. Te Yazid doomu Akhnas la. Léegi Yazid dafa am benn jour mu jël ci alalam ay dinar yu bari ngir saraxe ko. Manam akhraja dananir yatasaddaqu biha فوضعها عند رجل في المسجد فجئت فأخذتها فأتيته بها وقال والله ما إياك أردت. Yazid dafa jëloon ay dinar yu bari dem ci jàkka ja jox ko benn waay ne ko boo gisee koo xamante ni yelloo na ko ci sarax na nga ko sarax. Léegi doomam jii di Ma'na daal di koy wëral ba dëgg ginnaaw dem ca jàkka ja jël sarax bi mu ko jëlee Yazid daal di ñëw ne ko wallahi ma iyyaka aradtu du yow mii laa jubloon ñu jox la sarax bi. waaye xoolal bu baax lan mooy an niyatu bil ixlaas. xoolal bu baax lan mooy yéene ju rafet. yéene dafa war a sell. ji nga yàlla dogal fa xaasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. léegi ginnaaw bi ko Ma'na jëlee mu ne ko du yow mi laa jubloo nga jël sarax bi mën nga ko bàyyee keneen ko xëy la. dëkk saa mere ñu xuloo si ñoom ñaar biñ ci xuloowee ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu la yonent bi wax dani ko laka maa nawayta yaa Yazid wa laka maa axadta yaa Ma'na. xadis bi nag Buxaari yi moo ko solo. dana ko yow Yazid sarax bi nga amoon yéene saraxe ko sarax bi jàll na. sarax bi moom mu ngi aajowoo kem sa yéene ja rek waaye daan na ko yow Ma'na sarax bi nga xam ne jël nga ko sa sarax la war nga ko mën a jël. kon léeg-léeg da ngay gis mbir nga jàpp ne lu xaraam la te fekk xaraamul ci islam. nañuy bàyyi xel bu baax yéene ju rafet ndax fa kama tuddee nitu daan ku ci nekk li nga leble rek la la suñu borom di fay li nga yéene nit ki loolu moo lay dal nañu rafetal yéene.